أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله على كل حال والعبد لله في كل مظهر والصلاة والسلام على مولانا رسول الله الذي قال الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه في حقه وأنت الذي لولاك ما ضر الشارق ولولاك نور الحق لا يتبلج. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit ñi ñu leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak jëmmam ak kem tolluwaayam ci yàlla seen mbokk Cheikh Tidiane Gningue di fas yéene rek ñëw ak yéen ci lenn ci waxi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu yi nga xam ne dafa làmboo ay maana ak ay may yi nga xam ne dëgg-dëgg yàlla moom moo ko jagleel Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass. ci alquran yàlla dafa wax ci alquran fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis dëgg-dëgg yàlla bu xéewalelee jaam na nga waxtaanee xéewal googu waxtaanee ci xéewali yàlla yi loolu mu ngi bokk ci sant yàlla. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne tahaddusu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuhu kufrun waxtaanee ci xéewali yàlla yi dëgg-dëgg loolu xeeti sant yàlla la waaye dëgg-dëgg ñàkk koo waxtaanee loolu xeeti weddi yàlla la ndax yàlla moom mooy xool fa'aalu limaa yurid yàlla mooy jëf lu ko neex ci jaamam. yàlla nag dafa am ñu mu may ñi nga xam ne léeg-léeg danañ leen tuddee ay awliya ay wali yàlla. kenn la Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kenn la ci ñi nga xam ne yàlla may na ko ay may yi nga xam ne may yu bari la may yi nga xam ne buñ ko siiwalee amaana nit ku ko jot loo boo xamul woon dara ci moom nga xamee ci loolu mën ngaa xam ne li muy wër de mooy lii dana tax nga dem ut si ji ko ci boo ko ut see rek dëgg-dëgg da nga fekk sa njëriñ kese moo ci nekk ndax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu yàlla daf koo amal mu ñëw ci kaw ñu gi pour lan pour mu doon min qaazul bariyaat pour mu tegtali mboole bi jaamu yàlla yi ba tax ni moom sax daan na wax ni moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy buntu yàlla waaye man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu man jaam ju xeebu ji man maay buntu yonent yàlla Muhammad loolu yëpp nag bàyyi mu ngi koy amee lan ci tagg bi nga xam ne mu ngi ko daan tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba daan wax ne waqad qaala mamduuhi fa inni mufawwidun umuuri ila barhama fa huwa al-munaqqiz bàyyi leen dëgg tagg naa yonent yàlla Muhammad ba moom ki may tagg daal di ma wax ne mooy yonent yàlla Muhammad daal di wax Cheikh Ibrahima Niass ne fa inni naka man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mufawwidun bëbbal naa umuur yi samay mbir yi ila barhama jëmee ko ci Barhama Niass foofu Barhama al-Munaqqiz moom mooy ki xettali jaami yàlla yi. bàyyi ne tagg na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi jël Mawlana Cheikh Ibrahim doxale ko diggante jaam yi ak dëgg ak seen borom wala mu jël Cheikh Ibrahim doxale ko ak digganteem kenn mënta jëriñu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dëgg-dëggam lu mooy da ngay ñëw jokk ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ndax moom moo ne fa waslu habibullahi yulfa bi wasliya pour nga mën a jokkoo soppeeb yàlla ji di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dañ lay fekk nga jokk ci man ndax lu tax ndax moom mooy ki nga xam ne moom mooy buntu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainaati muxallisu gis naa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yaxanal ne man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu man maay ambassadeur am ci mboolem mbindaafuuni yàlla yi kon dëgg-dëgg pour ñu mën a àgg ci yonent bi pour ñu mën a xam yonent bi pour ñu mën a jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faaw ñu dellu ci ki nga xam ne moom moo jeex ci yonent bi moom moo jeex ci dëgg-dëgg yonent bi ba mu wax ne man xam naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg naa ko mbëggeel gi nga xam ne man Cheikh Ibrahim bu ma dundoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy dund may dund sama mbëggeel du yokku waaye sama xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yokku loolu nag lu muy tettale mooy àgg na ci frontière bu mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaye àgg na ci frontière xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looloo tax yonent bi may ko digal looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ko ay mbir ba tax ne am na mbir bu bari buñ ko soxlaa ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
da ngay ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahim bi nga xam ne moom mooy buntu yonent bi looloo tax yonent yàlla Muhammad la ñu xam ne mboolem may yi nga xam ne yàlla amee na ko kan la ko jox daf ko jox yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi may yooyu yëpp nag ñëw wàccee na ko teg ko ci loxo kan teg ko ci loxo Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu lay tettal ne mboolem may yi nga xam ne yàlla amee na ko may na ko yonent yàlla Muhammad yàlla mooy wa qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah bu fekkante ne bëgg ngeen yàlla da ngeen topp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo leen ko toppee dëgg-dëgg yàlla ci boppam dana leen bëgg te xam nañ ne yàlla ku mu bëgg rek daf lay nekk yàlla bu la nekkee si lépp dafay jeex dëgg-dëgg yow da ngay nekkal yàlla xam ne moom rek moo fi nekk dëgg-dëgg nag kon nag yonent bi moom mooy buntu bi yàlla moo tax bàyyi ne mawaahibu rabbul arsi taaha muhammadun wa rahmatuhu wa rahimu fakrima mboolem may yàlla yi boo ko bëggee xam mooy taaha mooy yonent bi muhammadun mooy muhammad wa rahmatuhu yonent mooy yërmande bi yàlla ci àddina boobu wa rahimu ëllëg sax yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy doon yërmande bi yàlla ci àllaaxira waaye bàyyi ne yonent boobu nga xam ne moom mooy lépp yàlla mboolem may yàlla yi yàlla jox na ko ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi daan wax ne ana qaasimu wallahu mu'ti man maay kii séddee waaye yàlla moom mooy ki nga xam ne moom mooy joxe kon yàlla lépp lu moo xam kan la ko jox yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jël mayam yépp kan la ko jox mooy buntam gi kuy buntam mooy Mawlana Cheikh al Islami Alhaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu looloo tax Cheikh Ibrahima Niass daan wax benn wax ji nga xam ne buñ ko déggee rek mën a dégg Mawlana Cheikh Ibrahim loolu yëpp nag moom mu ngi koy wax buntu sant yàlla ndax yàlla bu defee ci moom may googu moom Cheikh Ibrahim am na ko bu pare may googu jëriñ na ko ndax yàlla def na may googu ci moom xam na ko bu waxee may ji xam na ne yàlla dafa def may gi ci moom pour mu mën koo wax bu ko waxee nit ñi mën koo xam buñ ko xamee pour ñu mën a jëriñ kon sax muy tudd ay mayam loolu pour nit ñi xam ko buñ ko xamee rek ñu jublu ci moom buñ jubloo ci moom ñu jëriñu bu nit ñi jëriñoo rek danañ mucc àddina ak àllaaxira te looloo taxoon Baye Niass jóg ndax moo tax mu ne inni rahmaniyatullahi inda man yuhibbu wa naaru littari di mu jaati man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu man maay yërmande bi yàlla ñeel ku ma bëgg waaye man maay safara ñeel ki nga xam ne yaa ngi dégg da ngay dàgg sante ak man Mawlana Cheikh Ibrahima Niass looloo tax mu ne ashkuru rabban alhamal abda rushdahu fa asgaru atba'i bari'u min ash-shirk wax ji la ñuy tënk ci benn mayam incha allahu ba yeneen jamono ñun ñu topp ci may yi nga xam ne yàlla jagleel na ko Mawlana Cheikh Ibrahim ndax Cheikh Ibrahim mayam yëpp boo ko doon misaale da ngay géej bi géej looy gën a kuus da nga gën a gis ay kéemaan Cheikh Ibrahim tamit moom dundam lépp lool la looy gën a kuus rek di gën a yéegu ci dundam moo tax mu ne xayaati ramzun kullaha wa isharatun tufassiru mahma zalika al-qabru busiran nee na sama dund yëpp man Cheikh Ibrahim joxoon nga ak ay junj kon dëgg loolu rek moo lay tëttale looy gën a dem junj yi di gën a tekkeeku ngay gën a xam ci moom di gën a xam ci moom ba jóge fi ñeneen ñëw di xam taxul mu jeex loolu tax damay faral di wax ne sax su ma amoon ndigal tuddee Baye Niass tur damay dem ngi tudd Cheikh Ibrahim al Ajabu Niass dëgg mooy Cheikh Ibrahim bi nga xam ne moom mooy ki yéemu Niass mooy ndax moom moo ne wa maa ana illa ma ana fa ajabu ana man Baye nekk ma lu mooy man kon da ngeen yéemu ci man kon moo tax bu ne ashkuru man Baye maa ngi sant rabban borom bi Baye mu ngi sant yàlla waaye lan la Baye di sant yàlla kuy sant yàlla rek am na lu tax ngay sant yàlla mën nga koo sant ci jalaal alhamdulilah ala kulli xaal mooy dara gaaral la muy nattu nga sant yàlla ci loolu waaye mën nga koo sant tamit mu feeñoo la ci tëjliyaatu jamaaliya dégg nga muy xeeñuwaayu xéewal nga santee ko ci loolu Cheikh Ibrahim nag mu ngi sant yàlla waaye lan lay sant yàlla mooy may bi nga xam ne yàlla def na ko ci moom moo tax mu ne ashkuru rabban waaye alhamal abda yàlla sant naa borom bi alhamay borom bi nga xam ne moom mooy yéen kii wal kan al abda jaam ji kan mooy jaam ji moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye nee na mu ngi sant yàlla mi nga xam ne moom mooy yéen kii wal jaam ji bi maanaam moom moo jox Baye Niass lan la jox Baye nga Baye nee na rushdahu njubam dëgg kon yàlla moo jox Mawlana Cheikh Ibrahima njubam njub googu nag rushdu boobu luñ ci namm mooy lu ñuy tuddee mbooti maarifatu billah nga omal nit ki mu àgg ci yàlla ba doon xamati dara lu koy jënd yàlla ci mooy li Moussa waxoon Firawna Moussa alayhi salaam waxoon na Firawna wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha dam lay jubal jëme la ci sa borom ndax nga mën a ragal yàlla kon nag jël nit omat ko xëcc ko
ba bëri moom ba labal ko ci péyam yàlla ji dëgg-dëgg loolu moom mooy jëmmi njub moo tax yàlla Baye Niass nee na sant naa yàlla mi yéen kii wal jaam ji jubam jub gi nag bi maanaam yéen kii wal na jaam ji jox na Baye Niass booti maarifatu billah waaw léegi nag Baye nee na yàlla may na ko may googu mu ne fa asgharu atbaa'i bari'un min ash-shirki ki gën a tuuti ci sama taalibe bi man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dañ na ci bokkaale gi nag muy yëg fi leneen lu yàlla kon nag bu la yàlla dimbalee ngay xuus ba dem ba sa kiiraay yi dagg dootu yëngati dara lu mooy yàlla dëgg-dëgg ki gën a tuuti ci taalibe Baye bu dee àgg na ci yàlla yi xamatul dara lu mooy yàlla te ku toll foofu yàlla ne su ma bëggee jàng tam koy nekk kon nag naka ki nga xam ne moom mooy kiy tuuti ki naka kii digg doomu gi naka ki nga xam ne moom mooy ki mag bi kon nag mbokk yi dañuy taxaw ak yéen ci junj boobu incha allahu ba yeneen jëmmi jamono ñu gën a xuus bay bi ndax temps bi moo ñu ko mayu seen mbokk Cheikh Tidiane ñu ngi wasalaamualeykum wa rahmatullah ñoo ngi nekk ak yéen ci seen KSTV di leen ñaanal yàlla leen yàlla may yokk ak gudd fan ak wér-gu-yaram ci kaw ci kanam ci barke Mawlana Cheikh al Islami Alhaji Ibrahima Niass wasalaam. la